bismillah ñëw ci bindu ñaar fukkeel bi ak ñeent ci tasawudu subaan mu ne amal la si ndax la nga xam ne xaala wax na ko al imaam al awfi imaam awfi radi yàlla na gërëm am na ci moom allahu yàlla yowmal xaw bisu tiitaange ba bisu dagal ba mun loolu nga xam ne moom la imaam awfi wax nag en fasaaka loolu taxdiidun ak xuppe la wa tax fi fal ibaad ak ragal loo jaam bi rek ak xaafili ñi way sàggan jaahil ñi daway réer ka jamaat mel ni ki jamaat mel ne lu way rek mel ni lu doj nee na loolu da koy tax mu wax ko na julleem ko du baax nee na loolu maam am fa da ko wax ngir xuppee rek ak ragaloo jaam bi nga xam dañuy sàggani te réer ngir ñu am cawarte ba xam li ñuy def moo tax ma li koy yàqul ngir mu nekk almaru nit ki mooy ki am si mooy nit ki sëcc di borom ak farlu fi amri diini ci mbiri diineem dafa bëgg nekk nit ki mën a farlu góorgóorlu ci xam diineem bilaa ay naan ci lu dul ak weddi gisax yàlla na ko fay soo jëlaale borom màgg ga yàlla na ko fay xayran aw yiw wax dafa tam jëriñ jami anaam wala seen yi ci moom wax dafa tam jañ torana suñu lor suñu borom jañ suñu lor ñun ñëpp incha allah fasol luy dog la bu leer faraidul wudu yi ci faratey njàpp mu ne faraidul wudu yi faratey njàpp fil maskuri ci liñ tudd tey ànd dafa ab limam day sappoon juróom-ñaar la alal mashhuri ci li gën a siiw mooy juróom-ñaar la ba ci njëkk nag ni yet naa mooy suñu yéene yéene yi ngay tàbbi yéene ci nag ay yool di wax ci wala muy fas sa xol rek waa xaslu naa ak sunu raxas wa ci xan xar kanam raxas sa xar kanam mooy ñaareel bi wa yedd ak sa loxo raxas sa loxo ba ci conc yi wa baax daxaa gannaaw ba pawrun mooy gaaw gi ngay gaaw def ko benn jotaay bañ a yeex loolu farata la waddal kun ak bomb gi ngay bomb waxuñu ngay sotti ndox rek noonu mais da ngay sotti ndox di bomb kooku nag farata la xale war a daroot na ba tey bokk na ci farata yi ba masura asin masa sa bopp farata la su ma xas lu rijjay topp raxas tànk yi ba tey farata la saa bi xonxa mooy juróom-ñaareel ba raxas tànk ba ci kii bi ba ci dojoor yi loolu farata la xamaa ataa comme ni dikkee fi naqali ci tuxal ka fasulun di doog la bu leeral fi sunu nit yi ci sunuy njàpp sunu ay sunaan misal faraid comme farata yi rek ñoo yem to an def na ko lim ba tey sab an mu nekk juróom-ñaar sunu yi ak farata yi ñoo bokk ab lim kama xal war na comme ni mu rote andi suyuxi ci sëriñ sa ba ci njëkk ci sunu yi xsil mooy raxasal ya nekk sa loxo nga booy commencé raxas sa loxo ba ci dikki jër yi loolu sunu la man mit nga lax ndikul sunu la isaan si sarandikul mooy génne ndox mi sunu la isaa boobee am tam sax nga masa al utan ñaari noppi masa sa ñaari noppi ba tey ci sunay la bokk waxtaan si nga fiiru mooy génne ndox mi kasaa niki noonu waaw sarandiku mooy dugal ndox mi sa bi sa bakkan mooy sarandiku fiiru nag mooy génne ndox mi sa bakkan istaan si na nga axsil raxal sax yow daka sa loxo wasaat di san mu ne wasaat di sa na nga juróom-benneele wasaat di sa na nga juróom-benneele pirati masira si ci delloo si masa bopp mu nekk juróom-benneel bi parati ba ngay toftale nga di ko toftale kon toftale gi moo nekk juróom-ñaareel mu ne boo ko defee de yam daxaka dana la tàgg ahlu darsi ñooñ leçon bi mooy ro xam-xam bi danañ la tàgg incha allah